5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Pape Alé Niang nekk ku ñu ràññee lool ci Sénégal mu nekk journaliste boo xam ne macha allah dëgg lañ ko xamee dëgg lañu gis ci ay waxam moom nag Pape Alé Niang yëkkati na ay kàddu jëme ko ci li nga xam ne fan yi mi ngi waaj a am muri atte bi nga xam ne bëgg nañ koo atte ki nga xam ne moo di Serigne Ousmane Sonko ak Adji Sarr fa ca tribunal bu Ndakaaru moom mi nag di wax ne daal li mu gis nii ci Sénégal yàgg na ko gis di wax ne daal réew mi fii ñu toll nii yàgg naa xam ne danañ fa toll parce que nag li nga xam ne gis na ko ci Sénégal mu di jaay dool gi nga xam ne ñu ngi koy jaay dool askan wi ku génn di wax njàppal téye ba sax dem ba jàpp askan wi di rey di leeral loolee di wax ne benn ndaw bu doon manifester yor drapeau Sénégal ñu téye ko rey ko loolu nag nekk na loo xam ne dafa ñaaw parce que Sénégal ñëpp ko bokk. Sénégal ñëpp a ci am wàll ku nekk Sénégal génn wax dina naqare ci sa réew waaye nag bu nee ba Sénégal ku génn di wax rek ñu jàppale téye la raay la loolee kenn xamul ban Sénégal la ñu nekk. moom mii nag di Pape Alé Niang ginnaaw bi nga xamee ne génnoon na sax yor otoom aw ci mbedd Ndakaaru yi rek di wane li nga xam ne mooy xaw a instant bi mu di policiers yi nga xam ne ñu ngi koy installé ci tali yi fu ñu génn rek gis ay policiers ñu nekk ci mbedd yi di surveiller li nga xam ne moo di askan wi. waaye nag loolee dañuy gis ne daal li ko waral nekkul lenn lu dul ne Serigne Ousmane Sonko mi ñu woolu nar koo àtte ci digganteem ak Adji Sarr moo tax ñu daal di génne waaye nag ñu bëri jàppal ne sax lii ñuy def bu fekkoon daal ñu ngi koy def Sénégal kon du manqué sécurité rey bi dina wàññeeku maanaam sàcc gi dina wàññeeku waaye dañuy xaar ba dara am ñu doon téye kenn ñoom ñu génne fees dell ci mbedd yi. loolee nag nekk na loo xam ne ñu bëri daal ñu ngi koy ñaaw di wax ne daal Serigne Ousmane Sonko doomi jàmbur la nañu ko bàyyi parce que li ñu koy def ni daal nekkul loo xam ne daal lu jaadu la am na droit ci réew mi am na droit génn am na droit wax lu ko neex am na droit dem fu ko neex waaye niñ ko téyee di bëgg koo sonal ngir lan day opposé wu. voilà kon mbokki jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safoo gi ak nama gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.